Kader dama lay laaj yow. waaw di nga dem ci gaal yi waaw wala déet. bu gaal taxee ma yëpp sama waa kër yëpp. parce que fii toog dee taxaw dee. loo mën waaw yow Kader mii Kader xam nga ne yow instant bi on est en train de. non Kader mii c'est juste pour vous dire que mën naa ko bañ a sérieux. mën naa bañ a nekk sérieux ci man mais nii toog di ko dékku. non di ko gérer nice bàyyi leen ñoom. mais xam nga la laa bëgg a wax. xam nga la laa bëgg a wax bu leen yóbbu ci ñoom. xam nga la laa bëgg a wax. di jël gaal bi di rey seen. des fois xam nga laa bëgg a wax. du ni parce que damay encourager nit ñi jël gaal bi. mais juste que Kader daaneel foofu s'il te plaît très rapidement ñu mën a jàll ci leneen. lii du continuer bu ñuy jëlu seen ay responsabilités tôt ou tard les Sénégalais les jeunes dinañ wàcc ci seen kaw te boobaa du baax gaal gi nag il faut que la police scientifique dugg ci. parce que mënoo xam ndax ñi leen yóbbu ñoo leen rey mënoo xam ci yenn condition lañ dee ndax dañ leen a posone ci biir gaal gi parce que nit ki mën na engager ay xaalisu jàmbur ba pare xam ni mënta génn fii. am na ku ma doon waxal sànq mu ne ma grand ñun bi ñuy génn Sénégal dañoo départ ba pare am ci benn organisation ci police yi dab ñu ne ñu da ngeen ñuy jox audio baa ngi fi sama téléphone ñu ne ko jox nañ ñële ñu ne ko mais ñun ngeen di jox fa ñu dëkkoon fa ñu nekkoon lay na fa lañ leen fekk. mais Kader li am ci gaal gi mooy il faut que police scientifique dugg ci ñu xam ndax ñooñu ci dee ci gaal gi ci nañu deewee ndax ca la ñu lekk ca gaal ga la ndax dañ leen a posone ndax dañoo bëgguloon ñu àgg wala lan moo xew parce que 30 personnes mënuñu dee def ci gaal gi di tamabalu ba. Kader gaal gee réer ku lottu dee gaal gee réer yàgg ci ndox mi. ku lottu dee du poseen du dara man li ma gëm mooy gaal daana am nii ci ndox mi yàgg ci ndox mi ba buy génn xaaj bi sax duñ génn jën yeneen i lekk alhamdulilah ñii bañ gisee ay koor mu yàqu gëw ma ne ay poseen ak yooyu am na ci. waaw de dangay bàyyi jooy nag bàyyi jooy nag moom kay baal ñu àq rek baal ñu àq. ay waay Kader waay ndeysaan ay waay Kader waay ah en tout cas daal moom salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné sama gars yi di leen abonné di like vidéo yi di leen wàññi dara gars yi Kader dañ koo woo parce que Kader tamit nag wax dëgg yàlla Kader xam naa nag man moom dama lay jox benn conseil mooy boo eggee waxal gars yi ni leen wéroo wax leen génneel vidéo yi ñuy def ci vidéo yi ci internet bi di leen wooye dof yi bu ko defee ñoom ñu mën a kii def la wérul nga jéem a sax am loo teg seen loxo mais gis nga lii nga fi wax boo ko répété waatee foofu da nga fay des parce que nag Kader li nga wax dafa garaaw yow yaa ne maa ngi doon wax ak benn booy daan ne audio baa ngi nii sama téléphone daan ne booy bi nee na tubaab yi de nee na policiers yi dañoo jàpp encaissé ñu dajeeg ñeneen ñu téyewaat ñu ne joxoon nañ ñee mais Kader wax dëgg yàlla nag Kader yow mën ngaa fecc rek nga yow tamit nga bëgg a naaw si air bi tamit nga xamoon naan di nga dugal sa bopp parce que yow boo xoolee dof bu jigéen bi sax mu ngi naan ne nii di def ay gestes yoo xam ne maanaam moom xam na ne yaa ngi wax erreur xam na ne yaa ngi wax toj boo xam ne moom xam na li ngay wax quoi parce que nag boo leen xoolee ni mu doon réactionné da ngay xam ne tey dof bu jigéen bi sax au moins xaw na tiit ci li ngay wax parce que xam na ne lii ngay wax nii buñ la woowee day garaaw parce que yow maanaam si kaw gàttal kon yow xamante nga ak ñoo xam ne ñu ngi tëgg ay rendez-vous di dem ak a ñëw loolu boo ko xamee dèjà da nga ko war a dem nga wax ci yoon bu ko defee ñoom ñu mën a jàpp ñooñu wala ñu mën a xam source bi fan lay jugee ñan ñoo koy organiser parce que yow yaa ngi ci biir kii bi daanaka yow yaa ngi wax ak ngay wax loolu nga wax yaa ngi wax ak daan na audio baa ngi nii sama téléphone Kader góorgóorlu waaye yàlla na yàlla dafa jàmm man moom bëgguma nga tëdd foofu parce que tàng na te dag ñuy bégal xam nga yéen dof yi da ngeen ñuy bégal xam nga bi ci kenn manqué émission bi dootul neex kon daal moom ñaanal nañ la daal. J'attendais que l'info sorte. ma soog ko wax mais période bi ma toogee ak Ousmane Sonko il m'avait dit que ni il n'ose même pas toucher à son salaire. mais j'en ai entendu bërki démb que ni info bi génn na moo tax ma sañ ci wax. c'est-à-dire touché ko mooy lan da ko. mais il touche pas son salaire de ministre non mais attends. da ko redistribuer. waaw Ousmane ma wax lenn tey sénégalais yi. ces nouveaux ministres là ces gens qui nous gouvernent. le ministre de l'agriculture bi may àndal ak le ministre de la culture bi may ànd ak yenn ci ministres yi. waaw Ousmane tournée yi ngay gis ñuy dem. suñu génnee dotation dem tourner bay wàññeeku su dotation bi jeexee on se cotise pour remplir suñuy oto pour mën a delsi
j'ai les preuves et tout. On se cotise. Fukki dërëm ñemewuñ ko utiliser ci loo xamante ni futilité la wala du urgence wala loo xamante ni bu amul caaf xam fukki dërëm. Des gens yoo xamante ni dañ la naan suñu ñeme woon sax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko peuple bi la ñu gën a ragal ñoom la ñu gën a bàyyi xel parce que ce peuple là nekkatul un peuple boo xamante ni daf lay bàyyi ngay def lu ko neex ci alalam. On avait besoin des dirigeants yoo xamante ni dañuy bàyyi xel seen askan parce que xam nañ ni tôt ou tard ils vont rendre compte. te Ousmane Sonko moo leen mayul sax kanam goo xamante ni mooy loolu. waaw moom dafa ko fekk moom kanam gi daa tëju. non parce que dafa ci parce que y a quoi y a de quoi. lan sa waay waxul lépp. hérité d'un cadeau empoisonné mais par force par la force ñoo ko sombi ñoo koy naana te dinañ ko sombee togg ko yàq ko mu tàng mu sedd dañ koy naan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kulli ajjee ko su te yàlla du reyal kenn noonam. da ngeen bëggoon ñu tooxal gars vous avez réussi parce que képp ku faatu boobu ba léegi yéen vous êtes responsables ils sont responsables à 100%. ñii bon nañu ñii soxor nañu ñii bañ nañu Sénégal ñii yéene wuñ ñu. Comment une personne peut manger 215 milliards quand on te dit que ni Khadim ba bërki démb dégg naa ni mu ngi fële il doit que la douane sénégalaise 215 milliards yeneen yi 215 milliards yi ngeen di dégg douane kese la ko war a jox. am na yeneen. mais di ngeen dégg lépp Sonko dina wax ba ne tareet ndax askan wee ko def intal pareet dina wax ba ne tareet il va tout dire et on va tout dire. du ñu nëbb dara sénégalais yi parce que nag làmmiñ du lekk morom mate ñoragul. mënu leen def seen tooxi duuna gune weng ba pare wëlbatikuwaat di jouer à la manipulation. mais j'ai une question. ba dee. kilifa yu dul yërëm. di paacoo alalu réew. di luubal. di rawale alal. banque boo dem ci àddina bi. suñuy ministre suñuy député suñuy président rawale nañu alal goo xam ne budget réew la fan la ñuy amee jàmm. bokk yi ab milliard boo ko doon séddale Sénégalais yi kenn ku ci nekk dana ci mën a jënd tàngal Sénégalais yépp ku ne dana am lu mu jëndee tàngal kon xaalis bu bari la milliard kenn ku ko jël ne ko tungaañ dem ak moom ku ne xam na ne mënu ko lekk denc dong la koy def waaw bokk yi milliard poste de santé bi ñu ci waroon tabax nag. mu Sénégal ñuy lekk alal bi dafa àtte lu dul yoon bu fekkee ne jox nañ loolu da nga yaa yore milliards yi yow barke dem ba mënoo maye benn 5000 francs tey bi sa soxna ak say frère mën a maye ay 1 million loolu lu dul ak jag jël alali baado lii doo nga wëlbatee ko foyee ko loolu yooyu dañ cee war a jóg dafa am loo xam ne dafa li mbirum diine la. Erdogan waxoon na lu mel noonu. bi ñu ko laajee yow noo def ba réussite alal ji nga réussite ba financé mu ne ñi doon sàcc laa téye seen loxo kenn sàcc fa. mais Sénégal fii li ñu fiy sàcc ci ay milliards. ku téye woon seen loxo rek réew mi dem. nga gis ne joo xam ne amuñu dara yaa ngi ñoom ci kaar tey ay milliardaires lañ te ci réew mi lañ ko jëlee façon politique boobu ci la Sénégal yi sonn moo tax bi Ousmane Sonko ñëwee indi beneen discours war leen ne leen liñ yor ñoo ko yor te ñëpp mën nañ ciy jariñu gars yi dañu ànd ak ndasaraan yi di ñu nax di lekk sunu xaalis te loolu mooy discours kilifa diine yu njëkk yépp nañ leen fexe moom suñ bopp nañ leen fexe moom suñu liberté. wax néew ju doole yi bu ma déggee loolu sama xol day tàng bëri na koy jiñ ne dafa néew doole te yaa ko tax a néew doole ndax li jëmoon ci seen biir yaa ko jël dugal ko ci sa biir bi. ambulance bi nga xam ne waa ji dana laaj ñu war koo yóbbu amuñu ambulance bu ko yóbbu nag xanaa ambulance lu mu jafe-jafe xanaa ko am milliard man koo am. secret Cheikh Sidil Mukhtar
ñaan yàlla Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj ba xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidi Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat tàmpamub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz